yéen a ngi imaginer tey sommet G20 Poutine ñëw taxaw gars yi taxaw Diomaye ñëw mais attends foofu imaginer rek Joe Biden taxaw Poutine taxaw gars yi Macron taxaw sa waay ñëw ñu ne kii mooy représenté Sénégal. saaku ngooñ taxaw booy lu mu doon jar. Depuis notre arrivée à Paris, je suis heureux de me joindre à vous aujourd'hui pour participer à cette campagne de mobilisation pour la souveraineté dénommée lancement de l'accélérateur africain de fabrication de vaccins. Je félicite vivement les organisateurs de cette rencontre, Gavi, l'Alliance mondiale pour le vaccin, l'Union africaine à travers le Centre de contrôle des vaccins CDC Africa et notre hôte, la France, pour leurs efforts au service de la santé publique. Par ma présence à ce forum, j'ai voulu exprimer mon attachement personnel à la santé et la place qu'elle occupe dans l'action de mon gouvernement. L'histoire récente de la pandémie Covid-19 nous a montré combien nous étions vulnérables, mal préparés face aux pandémies et que par conséquent, la santé doit être une priorité permanente. Il y a un peu plus de 4 ans, la Covid avait fortement bouleversé nos systèmes de santé et mis en danger les programmes de vaccination qui étaient alors relégués au second plan, devant l'urgence, évidemment, de lutter contre la pandémie. Ainsi, selon le rapport de l'UNICEF de 2021, 23 millions d'enfants n'avaient pas reçu les vaccins de base nécessaires à leur croissance normale au plus fort de cette crise sanitaire. La pandémie avait surtout mis en évidence les disparités structurelles qui existaient déjà entre pays développés et pays en développement en matière de vaccination. Bien que l'Afrique représente environ 20% de la population mondiale, son industrie de vaccins fournit à peine 0,25% de l'offre mondiale. Le continent est encore largement tributaire d'autres régions du monde pour couvrir ses besoins. C'est dire l'immensité de la tâche qui reste à accomplir pour la souveraineté vaccinale de l'Afrique. Mesdames, Messieurs, en consacrant cette rencontre au lancement de l'accélérateur de la production des vaccins en Afrique, AVMA, Gavi et l'ensemble de ses partenaires s'inscrivent dans la voie pour corriger les points faibles du continent en matière de riposte. C'est un candidat mu jeex et bëgguma dugg sax ci Diomaye bi ñu gis nii tey mais man je pense j'ai très peur que pour ñu ne Diomaye ëllëg moom mooy le président de la République. lu tax. Ah non. balaa may dem ci Omar Faye pourquoi. La mémoire de Léopold Sédar Senghor et de nos anciens man je pense que ni vraiment je respecte beaucoup Diomaye. Mais quand même sur le plan international je ne vois pas Diomaye dem jàkkaarloog Joe Biden. je ne vois pas Diomaye en face de Macron ni en face de Poutine. mais Kader dans une république normale dans un pays normal yow doo nekk chroniqueur dans une télévision. s'il vous plaît. non je te dis quand tu dis que ni Diomaye warul tu le vois mal mais complexe boobu foo ko jëlee. Diomaye da nga ko dégg mu argumenté lu baaxul. yow Kader. dans une république normale doo nekk chroniqueur. man sama télé doo fa nekk chroniqueur. parce que je vous l'accorde loolu amul. Moi, je t'ai jamais vu faire une analyse cohérente. Donc, président de la République du Sénégal. dinaa gouverner de ba mu mat sëkk nag. cocc. loolu mooy dagg xolu gaay yi. Sonkoy Diomaye. Diomaye Sonko moom la ñuy bañ a dégg. ba nee nañu tapis rouge bi morceau bi rek tapis rouge bi. bu ñu gisee ma dox ci sax ñuy xataraayu ak maay dox ci tapis rouge dinaa ci doxa ba mu neex ma. asalaamaaleykum sama gars yi tey duma nuyoo gars yi képp koo xam ne yor nga numéro Lat Diop bu Géejawaay dimbali ma ngir yàlla nga wool ma ko nga ne ko kaay nga seetaan xam nga loolu xale yi naan waa koñ bi kaay leen seetaan
xawma lan ak lan ngir yàlla woo leen ma Lat Diop mu ñëw seetaan président Bassirou Diomaye Faye mu ngay toj France mu ngi koy dëbb ñaar. asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziar di leen béggee di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacké di seetu Serigne Abdou Lahad Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor rek ku ci am jafe-jafe da ngay jokkoo ak sëñ Moustapha Mbacké ci numéro téléphone bi mais day ñaan tamit day lis xaar gars yi xam nga loolu ñu naan li noonu bëggoon daluñu loolu la yàlla def dañuy santaat yàlla di santaat yàlla di santaat yàlla ay weer ci ginnaaw Lat Diop fii la taxaw mu ne président Bassirou Diomaye Faye yéen a ngi imagine toi yéen a ngi imaginer bu Joe Biden taxawee wala Macron taxaw ñu ne moom mooy représenté Sénégal yaa waxoon loolu tey président Bassirou Diomaye Faye moo ñuy représenté mu lay neex moo lay représenté yow mu lay naqari moo lay représenté muy naqari seen waa kër moo lay représenté muy naqari képp koo xamante ne nii rek li la neex na ko moo leen di représenté ci nii moo leen di représenté ci nii moo leen di waxal li leen neex moo leen di waxal li leen naqari fi mu toll nii nag lu waay doon jaay dafa lamb ba pare néewatuñ léegi mu lamb de lu waay doon jaay lamb na te nag lu waay waxoon na ca dellu président Bassirou Diomaye Faye moo nga fële ca France di ko dëbb ba mu moo ko rumbox addunaa ngi nii saa yoo leen yeewoo yàlla di leen won boppam saa yoo leen yeewoo yàlla di leen won ne moom moo sañ te moom mooy def fii ngeen taxawoon ci campagne bi façon diabolisation bu nekk ngeen diabolisé ko léegi nag waa ji mu ngi noonu kaay leen ngeen wax ki ngeen waxoon ne moom bu taxawee Joe Biden taxaw léegi xool leen taxawaay Macron de ñaari loxo la ko nuyoo nuyu ko ñaari loxo moom benn loxoom la ko jox waaw te ñun nag liñ doon tàmm di gis mooy suñu président yi ñooy joxe ñaari loxoog di sukk karaam mais bii yoon xool leen bu baax image bi Macron ci boppam moo joxe ñaari loxo président Bassirou Diomaye Faye benn loxoom la joxe lan ngeen doon faral di gis ci suñu président africain yi ku ci dem France di rappé que telli àddunaa yi noonu léegi nag lu waay waxoon na ci dellu isaan sama wax di ci bari de lu waay waxoon rek na génnaat delluwaat ci loolu kese laa amoon ci lu may wax ak yéen. da nga jox hélas de. waa ñëwal joxe hélas. mais président Macky Sall lay lancé appel direct président Macky Sall sa njaboot réer nañ sa njaboot jaxasoo na sa njaboot jooy nañ sa njaboot jaaxle nañ président Macky Sall man kay na Macky maa ne sa njaboot jaxasoo nañ réer nañ wéet nañ président Macky Sall bu ñu demee ba Fouta Tampi di langa Californie yow yaa tax président Macky Sall vocal ñu maa nga ñëw wax ak ñun sa parti bi yëngatu na bu ñu gëstoo duñu gis kenn dégguñu kenn Bah Diakhaté nekk prison 4 jours ñu koy va-et-vient te mu yor ay preuve am mu leer Sénégalais yëpp ñu koy va-et-vient man nag nee naa leen xeexuma xuloowuma taaluma yàquma attaqué uma waa Pastef sama yoon ci ñoom man parti bi laay attaqué wax ak président Macky Sall direct président coono yu métti nga ñu bàyyee président sonn nañ président jaaxle nañ président dimbali leen Bah Diakhaté mu wuy ji ay njabootam dañu jàppale Bah Diakhaté mu dem wuy ji ay njabootam sonn na am na loo xam ne mënuñu koo wax mais nañ ko jàppale Baye day dëgër rek da di góor rek day firi gis naa ko mais day firi day wane ne dara mais góor la président Macky Sall bàyyi leen xel njaboot gi ñun ñu amul dara ci parti bi ñoo gën a sonn ci parti bi tey Bah Diakhaté nekk 4 jours man durant 4 jours gisaguma nit kilifa gi mal naa kii taxaw rek ne kilifa la problème la nañu jàppale Bah Diakhaté nañu dooleel Bah Diakhaté yëkkatiwul kaddu gu bees Bah Diakhaté lépp lu mu wax da ko fee fekk Bah Diakhaté sosul da leen tegal vérité ci table ji nañu bàyyi doomu jàmbur mu ñibbi dafa jot ñeent fan mu nekk prison di bàyyi bien nañ ko libéré nañ ko may jàmm président Macky Sall waxal ak sa njaboot waa APR dañoo seetaan man kay de Macky maa ko wax waa Benno dañoo seetaan nañu jàppale non dafa métti 4 jours Baye mënul gis njabootam Baye dafa wéet
président Macky Sall sa njaboot sonn nañ jaaxle nañ nañu jàppale Baye Diakhaté mu génn fi mu nekk woo leen influenceurs yi parce que du lay ragal ñu jël met yàgg na il faut mu yàgg quoi dama ko doon seet il faut mu yàgg quoi dama jot say tolof bégaay di bëri di daal lu teg lu ne bilaay wala nga am du mbër du dara mais yàlla ñëw na tey bilaay wala non bu jooy mais tey yàlla ñëw na jël yi nga daan daanu moo la naqari du loolu sax man garaaw quoi buñ bëre mooy daan mais waxu nit ñi waxkat yi wa sallallahu taala secret Cheikh Sidil Muxtaar ñaan yàlla Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa suñu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon suñu maam Cheikh Sidil Muxtaar dafa amoon genn góor gu ñëwoon te Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kattan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam dafa jógewoon siirul masoon waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kattan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kattan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqaliko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju cat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xëyti baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqaliko ak néew kattan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu daf lay ruus Cheikh Sidil Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaankat yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kattan ci bi néegu sëy am Sidi Lamine Bara moo sañ a fat dàmpaŋub waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz